leen yéen ñëpp alhamdulillah. yonent bi wax beneen xadis bu gën a doy waar mu ne aktharu man yamuutu min ummati baada qadaa illahi wa qadarihi bil ayn. nañ bàyyi xel ci xadis bi yonent bi ne li gën a bëri ci sama xeet ñi ciy dee li gën a bëri ci ñiy dee ci sama xeet ginnaaw ndogal ak yàlla ak atteem bil ayn cat moo leen di rek. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. kon ci xadis yi nii ak ci qisas yi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabatul kiram xamal nañ ñu ne cat lu am la lu am ci diine la. kon léegi képp koo xamante ne dañ cee bëgg a mucc nan ngay def. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point bu ndaw muy mbirum cat li olof yi di wax naan cat làmmiñ ak bët. point biñ ciy ñëwee nag du wut pour dugg ci biir li ci nit ñi di wax ak yu mel noonu déedéet dafa am rek ñoo xamante ni dañoo jàpp ne soit loolu du wut lu am wala c'est mystique wala dafa am làmmiñ bu gaaf wala sax c'est aada la wala c'est africain mais du wut loo xam ne réalité la bu am wa xaasatan ci diine. ci point boobu rek la ñuy ñëw pour jàngal ndax diine la wala bidaa aada la buñ fi teg wala yu mel noonu. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. première dalil bi nga xam ne daf ñuy tegtal ne cat lu am la ci làmmiñu nit lay nekk wala ci bëtam loolu xadis la boo xamante ni ibnu Hibbaan moo ko solo mu nettali mu ne Sahl ibnu Hanif dafa nekkoon bés di sangu ba muy sangu kooku saxaabi yi la Sahl boobu saxaabi yi la saxaaba bi ñuy wax Aamir radiyallahu anhuma gis ko muy sangu yaram bi yéem ko ci ni mu rafetee ci ni mu taaroo mu xoolee ko bëtu yéemu ba pare tamit ne musumaa gis lu mel nii ci rafet. ginnaaw loolu Sahl feebar ba feebar bi tar loolu ci moom mu dem ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko waaye yenent bi daf ko ne xanaa du ngeen moytu balaa ngeen di rey seen moroom lan moo tax ala barakta alayhi lan moo tax ne woo tabaarakallahu ahsanul xaaliqin wala nga ni macha allah yenent bi ne inna al ayna xaqun mu ne xamal ne bët dëgg la maanaam cat dëgg la. yenent bi wax beneen xadis bu gën a doy waar mu ne aktharu man yamuutu min ummati baada qadaa illahi wa qadarihi bil ayn. nañ bàyyi xel ci xadis bi yonent bi ne li gën a bëri ci sama xeet ñi ciy dee li gën a bëri ci ñiy dee ci sama xeet ginnaaw ndogal ak yàlla ak atteem bil ayni cat moo leen di rek. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis mu ne cat day duggal nit ba ci biir bàmmeelam day duggal nit ci biir bàmmeelam maanaam day rey comme ni mu ko waxee ne ñi gën a bëri ci sama xeet bu ñu génnee àdduna ginnaaw ndogal ak yàlla ak atteem cat moo leen di rey. loolu nag lu ñu fay déggee mooy wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illa bi idnillah amul dara luy lor benn jullit bu gëm yàlla lu dul ci ndogalab yàlla waaye nag li olof yi di wax ndimbal na ca fekk loxo ak borom wërsëg ci loxo yàlla la nekk waaye boo toogee croiser bras doo am dara loolu moom mooy politique yu yàlla. kon même cat du dal nit ki waaye boo sàgganee da lay dal ànd ak loolu tamit ci ndigal ak yàlla. moo tax Abdullah ibnu Abbas wax na ci benn xadis boo xamante ne muslim moo ko solo Abdullah ibnu Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al aynu xaqun law kaana shay'un saabiqa al qadari la sabaqathu al ayn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne cat lu am la dëgg la mu ne te xam leen ne bu fekkoon ne am na loo xamante dana njëkkanteeg ndogal ak yàlla kon cat dana njëkkanteeg moom. kon ñu taxaw ci point boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu fekkoon ne am na luy njëkkanteeg ndogal ak yàlla kon cat dana njëkkanteeg moom kon mën nañu wax ne cat lu am doole la maanaam lu yàlla jox doole la ànd ak ne il faut ndogal li jiitu ko. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yonent bi xamal nañu ne bu fekkoon ne am na dara lu mën a njëkkanteeg ndogal ak yàlla kon cat dana njëkkanteeg moom kon mën nañ xam ne ci nattale rek yàlla mën na namm dara ci jaamam waaye jaam bi sàggan ci exposé wu boppam exposé wu ay capacité am wala sax yenn wonewu yi ba loolu noonu gaaral ko ci yàlla dogaloon ci moom. mën nañ déggee loolu ci xadis bi parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne law kaana shay'un saabiqa al qadari la sabaqathu al ayn. bu fekkoon ne am na luy njëkkalanteeg ndogal bi yàlla kon xam leen ne cat dana njëkkalanteeg moom. moo tax mag yi booy demee ci Fuuta dañ lay wax ne cat du damm yax waaye dana ko gajafal maanaam li muy firi
mooy que ne boo amoon objectif boo bëgg a atteindre fii ak 10 ans cat mën na la topp ba fii ak 50 ans sax doo ko atteindre malgré que di nga ko atteindre nag waaye cat bi mën na yéexal lu bëri. kon ci xadis yi ñu gis rek bëri na nag xadis yi bëri na lool waaye ci yii ñu gis rek saxal na ne cat lu am la. beneen bi mooy teguwul ci bët bu aay wala làmmiñ bu aay ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu gisee ci moom lu ko yéem wala mu gis ko ci doomam wala ci mbokkam mu ne na wax tabaarakallahu ahsanul xaaliqin wala mu wax mu ne macha allah la quwwata illa billah. li tax yenent bi ne kenn ci yéen man raa kenn ci yéen ku mu munti doon kon nit ki dana catu boppam dana catu doomam dana catu ay mbokkam dana catu ay waajuram say waajur itam mën nañ la catu. mbir mi teguwut ci ay gaaf wala làmmiñ bu bon wala bët déedéet yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nii mu waxee ni day tegtalal rek bët ci boppam wala làmmiñ ci boppam moom moo baaxul ci jullit bi. lan moo tax ma ne ci jullit bi te waxuma ci doomu aadama bi loolu tamit day posé wu ci ñu bëri dañ naan tubaab yi ni ñuy exposé wu yeneen nit ñi ni ñuy def ragaluñ dara du leen tardel kay dana leen tardel waaye du ma ñëw ci côté boobu noonu côté bi may ñëw rek mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sahabatul kiram ñoom ba ñuy tafsir wax ji dañoo ne yàlla dafa gënale xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw xeet yépp yàlla gënal leen ba seeni bàkkaar da lañ koy jéggal lu ñu munti def ci bàkkaar diggante bi ñuy jàppee di julli di def istighfar di zikr yàlla da leen koy jéggal waaye yàlla lim leen nattoo ñoom xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cat moo tax tardement bi mu gën a mën a tardel xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko tardel leneen te lii nii diine la dañ koy indi rek uniquement pour montrer nit ki pour mu moytu. kon ci xadis yi nii ak ci qisas yi nii yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram xamal nañ ñu ne cat lu am la lu am ci diine la. kon léegi képp koo xamante ne dañ cee bëgg a mucc nan ngay def. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. bi si jiitu boo bëggee mucc ci cat mooy nga bañ di exposé wu nag mooy lan mooy mbir yi nga xamante ne yàlla daf la kaa xéewalee ci ay am-am wala ci jëmm wala yu mel noonu nga bañ di ko wone ci façon boo xamante ni da ngay wone ne kaay leen xool maa am lii loolu en général cat la ciy dugg. beneen bi mooy bu demee ba nga xamante ni mënul ñàkk soit nit ki dafa taaru macha allah wala fekk nit ki dafa yor oto te dafa war a di liggéey wala dafa war a tabax këram bu rafet à chaque fois bu gisee loolu ba yéem ko rek nay wax macha allah la quwwata illa billah. naka noonu tamit jullit bi yow saa yoo gisee ci nit ki lu la yéem wala lu la neex fexeel ba boo ko xooleewee bëtëb yéemu teg ci la quwwata illa billah wala macha allah wala tabarakallahu ahsanul xaaliqin maanaam ñaanal ko yàlla barke waaye nga bañ ko xoolee bëtu catu du wut ne yow yaa gaaf wala yow yaa aay waaye yàlla moo ñu nattoo làmmiñ ak bët day bëri lu muy tardel nit ki. wax leen yéen ñëpp alhamdulillah. yàlla wax na ci alquran mu ne walaw laa id daxalta jannataka qulta ma sha allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka maalan wa walada mu ne lan moo teewoon ba mu duggee ci jardin om bi mooy ba mu duggee ci palais bu rafet bi mu wax ma sha allah. kon nga gis ci aaya boobu noonu yàlla tabaraka wa taala moom ñuy jàngal ne saa yoo duggee ci palais bu rafet wala nga gis nit ku rafet wala nga gis dara lu rafet del wax ma sha allah la quwwata illa billah. baat boobu lu muy firi ma sha allah maa bi mawsuula la mooy alladi sha allah la quwwata illa billah amul kàttan lu dul ci yàlla. bu la nit waxee tamit nangam bi sa nangam bi rafet na wala yow yaa rafet bul am kersa pour wax ma sha allah la quwwata illa billah. yenn saa yi da ngay gis nit wax la dara nga ne ko ma sha allah mu ne la catuwuma la loolu mooy point yi ñàkk comprendre lan mooy cat. ma ni cat bi du wut ne intention bi la du wut ne ki koy wax moo set wala setul déedéet yàlla subhanahu wa taala moo ñu nattoo ñun xeetu yenente bi sallallahu alayhi wasallam làmmiñ ak bët. moo tax bu la nit waxee sax ne nangam bi rafet na nee ko macha allah la quwwata illa billah bu fekkee moom amul gis-gis wala xam-xamu waxee noonu. beneen bi mooy nit ki warul am gàcce ci ñaar yi mooy sa diine ak noo protéger sa bopp. bu fekkee sa diine moo la digal na ngay wax lii wax ko bul ci am benn gêne bu fekkee ne tamit wax ko mooy moo lay protéger wax ko te bul am benn gêne. nit ki dina xool boppam sax ci seetu yéemu ci taaram waaye loolu bu fekkee waxul macha allah la quwwata illa billah wala mu ñaanal boppam barke bëtam yooyu noonu wala yéemoom boobu noonu mën na ko indil musiba yu rëy. te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne cat dafa garaaw ba day duggal nit sax ci bàmmeelam yàlla nañ ci yàlla musal. beneen bi nga xamante ne point essentiel la ci jullit bi mooy lépp lu muy def mu tudd ci yàlla ba pare. booy tabax nga commencé ko ci bismillah
bul ko yéene rek wax ko bismillah. même bu fekkoon ne li ngay tabax dafa am pose première pierre tegee ko bismillah. booy jënd oto duggee ci bismillah. booy génn sa kër génneel bismillah. booy dugg bismillah. booy tëdd booy toog booy solu lépp looy def defal jàngal bismillah. bismillahi mooy armu jullit bi nga xamante ni saa yu jiitoo ci dara rek yàlla dana ci def barke te lépp lu ciy cat ak lépp luy gàllankoor yàlla mën na ko ko teggil. kon nañuy fonk di léemu waaye di léemoo bismillah. nañu fonk tamit suñu yéemoo ñuy tàmbal suñu làmmiñ yi di wax tabarakallahu ahsanul xaaliqin ma sha allah la quwwata illa billah. yàlla nañu yàlla defal fatxu defal ñu tawfiq. li ñu bëggoon rek mooy leeral ne cat lu am la ci diine te pourquoi ñu gën kaa remarqué ci jullit ñi ak ci réewu Afrique yi parce que réewu Afrique yi lu ci gën a bëri ci ñoom ay jullit lañ. naka noonu tamit li tax ñu seetlu ko ci jullit ñi mooy yàlla moo leen nattoo bët te loolu noonu dafa sax ci waxu saxaaba yeeg borom xam-xam yi. yàlla na yàlla defal tawfiq. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.